Maymuna ñëwoon naa fi te yow yaay sama secours ndax man awma ku dul yow. Maymuna sonn naa ba fa sonn yam gis nga keroog li nga jot a fekk ci kër ga 0% la àtte laa dëkk yi jàppal Yoro chaque jour bàyyil sama yaay te li ko waral du lenn lu dul Ibrahima te Yoro man leer na ma leer yàlla ni bañul sama yaay Ibrahima tax te gis nga maam ju ne ak sëtam na mu mel léegi tey xam nga fan la ma Yoro génn nee na sama yaay na génn kër gi na dem ñibbi te duma la wax kan mooy Yoro yéen a bokk ndey ak baay su màttee day dagg léegi nag moom comme yow yaay koo xam ne yaa may wutal solution dimbalee ti ma rek ngir yàlla sonn naa te xam naa ne yow sonn nga. Nafi wax naa la ko nee naa la Yoro dafa dëgër bopp lu mu xasamaat day dagg wax naa la ko de. léegi nu may def. xanaa ñu trouvé leen solution. boo amee wax ma. nga xool ki mu gën a bëgg ca dëkk bi. nga woo ko ne ko dee na. kan sama yaay. waaw ma xool ko. solution la de. Maymuna waxal leneen bii moom du solution waxal leneen ah. waaw baax na xalaatal xalaatal li ma la wax. ah ay rek daal mel ni sa solution bii am na importance de gis nga am na koo xam ne Bator Mbaye sama yaay moom la gën a bëgg ci àddinaam ndax lépp moom la ko dénk te daa feebaroon bàyyi ñu rey ko. ay kon yow bu nga def affaire bi dëgg yow. wuy ma Maymuna bàyyi ñu rey ko xam nga danga doon kaf mais indi nga solution boo xamut xoola côté 18h man bu ma la bippee rek yow ñëwal comme ça man dinaa régler sama téléphone. kon yow kafoo nii. mu mel ni appel waa dëkk ba su ko defee su ma nekk kooku dee na rek yow nga gën maa aggraver coow. ku la bàyyi. yow solution yi indi solution ngoog de. bàyyi ma jàdd marché bi. solution ngoog taali ndoogu comme tey yaa fay ndoogu. Semu yow daal dimbali ma rek li ma la wax boo gisee daal ba ñuy commencé préparer ba toog côté 18h yow na mel ni sama téléphone dama la kaa abaloon nga ciy woote wala dama kaa bàyyi woon ci biir jël ko daal ne ma Nafi am na ku lay woo décroché naa ko nag mais kii daa mel day jooy de yow zoom ko rek loo gën a mën a yokk affaire yi rek yokk ko ndax Semu sonn nañ man dama lay dem ba dama lay rus a xool nelaw too ci kër gi dalloo too te gis nga avant Yoro melul woon nii. dëgg la de. xëy na problème bi mooy sama yaay ak Yoro déggul wolof sama yaay dafa ngéwale du ñu déggante mais dañoo sonn ba fu sonn yam. mais nag problème bi mooy kay man ndax dinañ ma gëm. bañ a gëm su ma joué le jeu ba pare am na nu muy demee ba depuis prix bi sax sànni. waaw loolu moom boo ko defee dinañ dañ koy gëm. amul problème. waaw parce que nag sonn nañ de. dëgg moom neexul waaw parce que kër gi moom buñ ndogoo ba pare daal la jàmm daal mais le temps que ñuy ndogu moom non kër gi day riir. c'est mu kon yow comprendre. léeg-léeg bu ñu naafilaa ba toog fii sax dañuy giitangaas. non man nag dama cee. ñii duñu bàyyi benn heure. man dama cee ñam tëju léegi. am nga comme fulla mooy de loolu kay dama cee ñam tëju. am nga fulla de. sa yaay xam nga xaw na ngéwale mais da ci xaale caay tuuti nag. day tooñ moom dafa réew de. day tooñ day tooñ de dafa réew day tooñ dafa xaw a réew tuuti nag day nga tooñ. baal ma nag. amul problème. jàppale ma ci amul benn problème. yow daal lu mu gën a mën a saf rek. yow kay ma bëgg ci yow na sa xool seen. kontaan naa waaw mais ana kee. kële moom koor gi moo tax mu aj ko xam nga ren dama jël décision woor moom ren non ren moom damay woor. bàyyi yooyu nag waaw non. après dinañu wax. non ren dama jël décision woor. moo fas yéene woor daal. après dinañu wax yow. ci kanam ko. waaye am sa waaju si mu mi ngi bëgg a yàgg kat. problème bi du loolu mooy buy yéex Yoro di ñëw te dil bi day yàqu. xaaral ma jox la ko ah. nga ne ko yow kooku kañ la gaañu. xaaral ma jox la ndam. kan la. mu ko de mu ngi jooy de. jooy. allo. xew-xewu lan. kookan la sax. Bator Mbaye man. Nafi Mbaye. Bator Mbaye ma sama nijaay Babacar. Nafi Mbaye sama Bator Mbaye. ay waay.
Mbaye mu tonton Babacar Mbaye sama bëtoon mbay. yaay dalal sama bëtoon mbay man. yaay tuddal yàlla